salaamaaleykum. noonu ma la buur. yaa ma gën a wéy di xam nga. waaleykum salaam. tey def. sant. da nga ci jàmm. waaye yow la may xoolee ci xoolu bët yi. ah yow de kii ngaa ko mais mool nga de mool nga de. Kaw yaa ma gis bu ma jot. yow doxoon say tànk. Sani Ndiaye laay def. ku fi sani yaay fii si kër gi. Sani yow xam nga mooy bërëb kër kii. kër gi ngay maa borom. kër gi ngay moom fii maa fi ne. maa borom ah du waa ji bëgg jigéen rek te iri doo la. bëgg lan. bëgg lan bëgg jigéen. Sani Ndiaye non déedéet. borom tànk yu weng yi. dëgg lool. bien nga xam ne damay déglu rek ma wax la. damay déglu rek ma expliqué la. waaw waxal. léegi xam-xamoo ko fi. waaw waxal. day fat. Fat. day tux. day mandi. day gees. jigéen nag chaque jour mu fanaan ak moom fii jigéen. chaque jour dina tëdd ak benn. fanaanoo. fii. loolu ko defee. sa jëkkër. sama jamono si idée bi nga bokk sax ah man si booy mi fanaan daal teewul sax. sàmm bi ñu nekk ku la ko tëtal. fii mënuma fi yow ni nga daqaaree yow. waaw baax ni nga mel. fii mënuma fi réer. mënuma fi réer. yow nga fële. mënuma nga maa yéeg yàgg. maa. du kubul de. bii du kubul moom bii. bii du kubul moom. kubul ki naa dëgg laa jox la may jox de. waaw. ah sama séeréer bi ñëwoon na. Yacine. waaw. xool trop yow li may dégg dëgg la. loo dégg kañ nga fi ñëw kañ ngay dégg. bi ma woowee laa fi ñëw yàgg naa fi. leer na ma ne sa mokk ji da ngaa fatoon. fat lan. ki ma tasee si biti kooku noonu. mu doon ma yàq nee na da ngay fat guddi di fat bëccëg. waaw Mourou am sa avance. xaw ma ko lii nga ma bàyyee dëkk ba boobu da nga ni dara yokku ci dara wàññi si moom laa fi. sama yaay tooñ na ma rek. man mii nañ njëkk a tooñ. waaw waxee ma ci la dafa ndànk man xulóowu ma. koor dafa jot tourné nga jàkkaarloo ma tourné wàcc tànk yi réew tànk nga nekk. ci àdduna lépp lu la wax ci man xam nga ma bu baax dégg nga ñëw ñu sol la ba nga fees dell nga tàmbali ne nit bu ñëwee ci borom këram daa ñu war a doxee. waaye am fi ne nu ma wër a doxee ni ma fi doxee ni ma war a doxee rek laa doxee li nga def rek lañ ma wax. mais dangaa gëm li la wax. xam nga de. boo defee xam nga boo defut xam. man de defuma. leer ma de ndax fekk. pour ma da koy indi jàmm sumb sañ moo ko anam. yëpp a ngi foofu. ci yàlla. waaye baax na mu doo ma yàq waaye bu ma génne dinaa ko jëflante ak moom. xam nga ci dara de. léegi nag leerul. léegi nag xam nga bëgg nga dem ci néeg ba dallu. mënuguma dal te lii leerul. lu leer. doxaan weeg fat mi. man doxaanu ma moo ne doxaan da nga xam. xam nga de ndax nekkuma. démb la fi ñëw ma fat ko mu yàq sa der waaye dina xam ne maa nee na ko moo la fat. ah. la ilaha illallah ci yàlla waaye baax na danaa ko dégloon teg moom su ma génnee dina xam ne maa moom la. loolu yéen ñaar la rek. waaye léegi kan nañ ci biir nga dal lii baa ngi nii nga wax kaay. ndax nàbbal yooyu. yaa ma nàbb man ka fii tool yi moom li ma nekkee damaa nekk ana saa dawal sax. li ma nàbb loolu. waaye léegi baa nga dugal. nàbb loolu dégg Nàbb la. jiitu. xam naa ne man barke Rasulullah bu ñu gisee kër bu rafet fii hey dinaa moom mokkal de billaay wallaay boo xoolee terrasse nga xam ne dafay kóor weeru kóor gi dangay nelaw boo boo sebee kare ko tey am na fu ñu ma tegtaloo kër bi am na benn waay bu fi nekk neen da am location léegi nañ dem waxtaan ak moom ba xam waaw bu soobee yàlla incha allah kër nag xam naa la leen de waaw te guum bi da lay jekka-jekka la nga xam salaamaaleykum. waaw.
nga fu waree ren yow xoolal billaay man xam naa yàlla am booy bu war rek ci kër gi. mooy am Sadio Mame Bilis men dinaa jël ko dina la rassembler. salaamaaleykum. gët na ko yaa ngi xaar duñ soomuñu. kanam su ma lii mooy nekk kan nga naan ma ay jëtu. voilà bala ngaa toog wax toog ko rek suuf rek. man ak mën na réew boppam bi mën na réew. toog man assieds-toi wala y a pas d'assieds-toi. toog. boo gisee xam nga xàngal foog bi daal. ooy sama ne ooy sama yaram ooy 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 yàqate nag day métti. salaamaaleykum ça va. fii moom jëru ñuy jur. mais xar ngay xaw man xam naa ne jur leen ay jur dama la wax ça va. ñun dëgg ba leen jógee. waaw dëgg laa ñaar lay jóge foofu. kii moom xanaa moom lii si boppam gi moom loolu ko. day jël ci lu dem tëb man am naa lu bari. ñaaw na dama am. kii day comme baaxul. day wala. ça va sama mbaam ko waaye xajoo ko gën. ñun dañoo am ay soxla moo tax ñu ñëw fi da nga ñu déglu mënuloo ko ñu kattan suñu woon ci biti. waaw nga xamante ni biti. man génn man maa la indi fii. man génn ma de. daa am ku ñu tegtal fii. waaw. Sabo nekk weeru koor bii dañoo ñëw fii nii pour ñu liggéey. est-ce que yaa ngi comprendre. léegi dañoo xam fii nii néegu luwaas. lan néegu luwaas. kii li loo xam nga ko yow. néeg bu nekk ba koor gi jàll. baa. loolu laa xam. waaye noqul sama woon fële nga naan loolu nga am na fi noqul war a. waaw am na fi. noonu lañ bëgg nag. yow douze bi yow ko nga nekk ci kër gi. lii man rek maa fi ne. yow yaay borom kër gi. waaw maa ngi doxal maa ngi buub maa ngi maa xaalis. yéen kii am na xaalis nag léegi nag dañoo bëgg nag léegi nañ ko waxtaanee rek. léegi néeg bi ñaata lay def. 60 francs 60 laa la wax naa lay so. léegi dafa naa pour wax bu fekkoon yow. yaa bëggoon néeg loyaas nga dem ñu wax la sa carte. waaw yow yow lu la lay def. nekkul man 60 bi ñaata mille la. léegi nañ ko def weer 10 000 ñun dañu ñëw rek échange ñu xool. 60 bu la mën ngeen defal nii. ñu saqal. ana borom kër ndax ñu toog yow kii wax na la moom mooy borom kër. waxal kii moom ni mu la dëkk. kii kay man amoon nit la moom paan bali la moom léegi. ah yaa ngi ko kii daal seen mbaam foofu. dafa awrate. ah di nga wax dugg nit di jóge. léegi waaye bii nag foog a di jiw rek. diglu ma nag ñu affaire bi ñu waxtaane ko. waaw. léegi weer 10 000 lañ ma def 10 000 moo def dégg mooy weer bi. chaque weer moom la joxe 30 nga joxe 30. loolu yow ñu ñëw fii nii rek nga am 30 000. léegi 30 validé na. léegi xam nga jël caal yi. waaw nga validé. am na jigéen yu toppandoo ndox yi fii. moom faqat ay tànk ba wér la bëgg. yi moom ay faqat ay tànk ak ay loxo yi la bëgg. moom buuse la woon buuse. yow nag laay def. buuse la xaaral ko may des. waaw. jàng nga koy def. tey sama xel lool. boo ko toppee boo ci biir naa ko kii moom. kii doomi xaraam barke rasul lay kii doomi xaraam man xam naa kii nii moomu kër bi mais man xam na lu lay ñaan yàlla kër gi yàlla na am jigéen bu la faaj ci kër gi dinaa ko watal ci suuf barke rasul lay barke ay buy wari tax xam nga dafa ñàkk fekk na ko léegi 30 000 ñaar na ñàkk kër gi dañ koy yàq ñu dem ñu duwaat barke rasul lay Pambay laay dem. Pambay ngay dem maanaam moom daal jëloon laay dugg suuf ba si noonu géej gi. alhamdulilah yow séeréer nga ne ndax am na li ma daan jël. doomi xaram nga